asalaamaaleykum mbokk yi, teel a talaata fukki fan ak benn ci rabiul saani muy weeru rakki gàmmu di ñeenteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak juróom ci weeru octobre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent. fukki fan ak benn bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci talaata ja rafet na. li ñu ci tere rek wàccandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. ñaanu bis bi: yow sunu boroom yàlla na nga nu defal tuyaaba ci àddina ak ci àllaaxira, yàlla na nga nu musal ci mbugalum sawara. rabbana aatina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaaban naar. rabbana aatina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaaban naar. xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, ñaan yàlla ci diggante noddu ak liqaam lu ñuy nangu la, kon na ngeen ciy ñaan. xadis bi abu yaala génnee na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: adduaau bayna al adani wal iqamati mustajab fad'u. axrajahu abu yaala. waxtu julli yi: suba waxtu na tàbbi 5h44, juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñeent. tisba 13h19, benn waxtu wu tegal fukki simili ak juróom-ñeent. takkusaan 16h19, ñeenti waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñeent. timis 18h48, juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñett. gee 19h59, juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom-ñeent. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili. soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h58, juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom-ñett. di so 18h46, juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen. amiin.